salaamaaleykum waa Linguère salaamaaleykum waa Jolof salaamaaleykum waa Sénégal maa ngi nuyu téléspectateurs yi nga xam te ni ñooy seetaan 2D TV di leen sant di leen gërëm di leen wax ngeen topp seen bi bu baax a baax a baax xam ngeen ne lépp luy information yoo xam te Linguère la jógee fii rek nga ko mën a amee muy information yu leer après loolu dañuy ñëw pour waxtaan politique wala waxtaan jox suñu xalaat waxtaan bi nag muy tënk si ñett point premier point bi maam mooy les deux articles yoo xam te ni wat nañ ko fi à l'Assemblée nationale mu nekk L29 ak L30 ak avant projet de loi yi nga xam te ni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye def teg na ko pour Sénégalais yi xool ko pour après mu mën ko yóbbu Assemblée nationale pour mën ko voté beneen bi stop maam mooy démb def na interview dana wax ci interview bi lim ci wax ak yooyu yëpp en plus tard dañuy commencé ci les lois yi nga xam te ni majorité Pastef bi yóbboon na ko Assemblée nationale pour ñu voté ko mu nekk loi yoo xam ne lu am solo la loi yoo xam ne dana mën a réparer injustice bu nga xam te ni moo fi amoon parce que bu ngeen fàttalikoo jamono ci gannaaw Macky Sall woote woon na fi ay loi xañaan fi Karim Wade mu bokk ñu ne waat déet mu xañaat fi Khalifa Sall mu bokk encore mu xañaat Ousmane Sonko mu bokk léegi nag bi Pastef ñëwee ñoom loolu dañ ko defoon campagne électorale dañ ko woon campagne nañ ko ci législative bi campagne nañ ko ci présidentielle bi loolu nag comme que bu ñu matérialiser ko kon loo xam ne lu am solo la loo xam te ñun ñëpp dañ koy rafetlu parce que nga wax dara def ko lu mu buni war laa delloo njukkal lu waaye na nekk lu am solo lu waaye dana permettre maanaam képp koo xam ne ni tey dañ la doon xañ say droit civique donc mën a am exemple bu mel ne Barthélémy Dias moom lu mu mën a am lu waaye dana si bénéfice waaye bi ñu koy voté nag Assemblée nationale parce que loi bi dëgg-dëgg li mu wax dëgg-dëgg génn gut parce que il faut que par exemple pour promulguer ñu door a xool loi bi yan ak yan moom lañ ci bëggoon maanaam yan ak yan soit contumace beeg affaire contumace beeg yëpp il faut ñu xaar ba président pour promulguer loi bi ñu mën cee door a mën a wax door ci mën a joxe suñu xalaat mu gën a approfondir di wax nag loi bi ñu ngi wax naan dafa concerner le PM muy premier ministre Ousmane Sonko. parce que nee nañ dafa inéligible mënut a bokk ay élection parce que loi bi man concerné wut Ousmane Sonko parce que moom kii am pour bokk wa ñàkk bokkam amul benn souffrance si moom parce que mën naa concevoir nit ki yow ñu xamee sa droit civique ba nga tax ne ko candidat ñu def élection nga voté yow ça veut dire que yow comme même voté nga rek ça veut dire que sa tour nañ ci liste électorale bi parce que ku nekk électeur doo voté yaakaar naa jamono bi ñu def ci liste électorale yi fekkul ne boobu Pastef nekk ci nguur gi boobu nañ ne ko nguuram Macky Sall parce que boobu élection yi ñëwagutoon te moom voté na élection présidentielle dem na élection législative jiituwaat liste encore voté ba liste boobu tey ñoo nekk majorité à l'Assemblée nationale moom ci boppam député à l'Assemblée nationale mais daf suspendre député am pour gérer poste premier ministre am tey bu jugoon poste premier ministre ma dama nekkaat député kon ku yaakaar naa ne bu nit ñi di wax Sénégal di wax naan ndax dana bokk ak du bokk daf may xaw a def kaa tuuti parce que yaakaar naa ne loi bi lu mu wax fekk na ci nga xam te moo war a nekk candidat présidentiel na nga mën lire français mën koo bind ba pare pour nekk ci liste électorale yooyu la yaakaar naa yooyu donc tant que sa tour mën ci liste électorale rek yow yaa éligible mais tant que sa tour nekku ci liste électorale yi yow éligible woo moo tax ñoom ñu demoon yóbboon loi boobu nañu bëri yaakaaroon ne donc taay sur mesure pour Ousmane Sonko alors que ñu nekk jeune xam na ne carrément léegi kenn mëntu ñoo nax parce que yow nam xam nañ lépp luy dox ci réew mi léegi lépp ñu koy gëstu ñun au lieu que ñu toog xaar information ñun dañu dem envers l'information mais nag vers l'information mais dañu xaar information ñëw si ñun moo tax kenn mënuñoo divertir wala nga ñu yóbbu ci yenn débat yi moo tax loi yu am solo la dana permettre tey képp ku bëgg a nekk candidat présidentiel di nga mën a bokk ci anam ñu gën a rafetee léegi dootu fi xañ kenn mu ñàkk bokk wala dana bokk wala du bokk même bu ñu condamné définitif tamit dana xool condamnation yi parce que ba njëkk ba dafa yomboon 3 mois avec sursis ak 200 000 doo nekk candidat wala 6 mois sursis avec 200 000 doo nekk candidat ça c'est facile kon ku mu neex kon nga ñëw taxal nit dara ñu condamné ko 2 ans wala ñu condamné ko 6 mois avec sursis ak 200 000 du bokk parce que waaye bu ñu ko voté ça veut dire que kenn ku nekk candidat yëpp nekkoon en sursis kenn candidat yëpp ñoo nekkoon en sursis ku bëgg nga bokk ku bëgg nga bokk doo bokk mais loi yi ñaar loi yi nga xam ne waa Pastef wat nañ ko dana permettre ku bëgg a bokk te dina amal duñ def sélection ñëpp mën a bokk ku mën a bokk moo bokk
muy Barthélémy Dias muy Karim Wade muy Khalifa Sall woo képp koo xam ne bëgg nga ne candidat rek loi bii dana la permettre nga bokk. loi bi ne premier jour gun ko mais loi bi xanaa conseil constitutionnel annulé ko mooy tax du jàll. même président de la république bi nga xam te ne moom moo war a promulguer bu promulguer président de l'Assemblée nationale am na droit promulguer parce que moom yaakaar naa su ma juumut 10 jours lañ ko may yoo xam te ne moom la war a xool def lépp pour promulguer bu jeexee te constitution annulé ko deful lépp ñu xool lépp président de l'Assemblée nationale am na droit mu Elimane Ndiaye am na droit promulguer ko bu ko promulguer mu nekk en vigueur bu ko defee nag léegi fii élection yi foofu dafa am benn kii dafa am benn kii bu ci am débat bu xaw a sew ñi naan pourquoi ñoom ñu yàkkamti bay dugal ñaari loi yi mais ñun tout le monde sait que boo jëmee ci élection maanaam 6 mois avant les élections amul droit dugal projet de loi amul droit dugal proposition de loi si bu 6 mois des ak élection amul droit dugal léegi ñun ñaata ne moom moo desoon 2 mois mooy des pour ñu dem pour ñu dugg 6 mois pour dem élection le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa waxoon ne moom day def ay réformes ci premier trimestre maanaam janvier février mars ñett yooyu la waroon xam ne wudu si gént do def ay réformes mais nag wax dëgg yàlla yaa xëyti yow wax nga da nga def ay réformes dialogue nan d'accord nan def na commission dialogue yëpp def na comité de lecture def na lépp ba lépp tegu ba sax yow kenn ku bokk si yow muy Abdoulaye Tine monsieur Tine ne moom kii par na ba ñu def Assemblée nationale alors que loolu nekkutoon sax li nga xam ne mooy dëgg loolu lépp jàll léegi kii taxaw di la xaar ñu taxaw di la xaar ci réforme yi andi wa réforme yi ah ñetti wax dëgg yàlla ay député leen te am nañ droit def proposition de loi ñu def seen proposition de loi amul benn loo xam te ni yàkkamti am si wala yàkkamti amu ci parce que tey fi mu toll nii bu ñu toogoon di xaar tey defoon avant ma ñëw foofu sax foofu beneen point la bu ñu toogoon di xaar kan la ñuy def voté seen loi yi ñuy voté bu loolu moo permettre mu dugg ci deuxième cycle bi muy avant projet de loi yi mu dugal léegi moom avant projet de loi mu nga dugal muy bulletin unique bi ak comme li article L9 ak L30 bi ak aussi yeneen ñaar yi dem na de ak leer cour constitutionnel ak yeneen réforme cadre la da en tout cas cadre yëpp la bëggoon a moom dugal mais cadre yi lii waa Pastef voté daf cee bokk léegi nag ñoom ñu ne pourquoi léegi waa Pastef ñoom ñu simpi loi boobu kese parce que boobu moo nekk priorité te yéen des boobu moo nekk priorité parce que élection yii ñëw élection municipale yi ñëw tey imagine tey Barthélémy Dias tey nekkul candidat du nekk candidat bu ko bëggoon dem du nekk candidat ça tout le monde le sait te bëggoon nekk candidat élection municipale yi ne du nekk candidat c'est-à-dire kon moom loi bi moom la gën a bénéfice sax mën na ne léegi kat avant projet de loi yooyu bu projet de loi avant la ça veut dire que yow nekkul projet de loi da nga kaa def noonu ren avant def ko brouillon jox ko ci public bi na Sénégal yi xool nga xool léegi imagine loolu mën naa dire 2 mois comment dire 1 an je ne sais pas parce que amul date boo ko joxee ne mu ngi noonu wax na date bi après naa dugal projet de loi waxu dara dafa jox rek teg ci public mi ngi di xool waxoon ne heure date sangam naa ko jël def projet de loi waxu dara léegi imagine ko nga xam ne waxu dara yow léegi nga bëgg ko xaar léegi avec 4 avant projet de loi yooyu pour que moom mu dem ba def projet de loi nga mën ko dugal te la koy dugal te Assemblée nationale foofu politique la ko defee foofu maanaam arène politique la foofu kenn mënut a wax ne foofu rufaat politique foofu la ñuy politique bu gën a war a defee wax politique biir Assemblée nationale la nga ko war a defee léegi nag coup par coup la yow bëgg ngaa def dara yow xam nga carrément lii boo ko defee mën naa bi am ñu mu arrangé ñu itam jël def loolu parce que pouvoir exécutif ak pouvoir législatif ñoom ñaar ñëpp dañoo différent dañoo indépendant kii day gérer boppam kii gérer boppam lenn mooy kii day contrôler action du gouvernement moom lay kii gouvernement nag état moom amul lenn loo xam te moom war na am mainmise ci Assemblée nationale naan la ko defal wala dindil mais c'est la première fois ma gis député def proposition de loi yóbbu ko man laa xam man xam am na nekk man naa ne am na mais man sama gis-gis bopp sama xaar bopp ak li mu fekkee extension bu mu am maa ngi ko jooy gis man peut-être amoon na loo xam te ne man fekkiwuma li nga xam ne projet de loi yooyu tey mu dugal lu am solo la parce que am na consensus mais lu am consensus ba pare lan ci wutaat di ci dialogue def nga dialogue ñaari yoon dialogue def nga ko ba def conclusion yow tey yow man maa ngi leen damay def dialogue soit ngeen d'accord ba soit ngeen bañ d'accord mun nga d'accord ci point yëpp mais kii mun nga ñàkk d'accord ci point yëpp am na point yéen d'accord yooyu d'accord nañ yëpp baax na mais am ñu d'accord yooyu maa jël décision maa yor dernier mot maa jël décision soit dama koy force def ko wala soit ma bàyyi ko comme amoon consensus ma bàyyi mais yëpp waxtaan nañ ci ba pare léegi yaa xiti waxtaan nañ ci def na commission lecture def na lépp lan moo tëddee ci 3 mois yi yaa ko annoncé woon en tant que président de la République def ko lu métti def ko mais man benn candidat lay am est-ce que loi bii ñu vote nii
est-ce que bu ñu waataatee encore quatre propositions de loi yi mu avant proposition de loi yi mu def bu nekk proposition de loi ba mu yóbbu ko est-ce que bu ñu ko voté duñ abrogé bële wa illaa benn dañ ko supprimer parce que ñaari mu ñu ànd comme que voté nañ def pare bu ko même bu ko promulgué bu fekkee ne yéen dafa ñëw ñu woote ko ça veut dire que benn dañ ko abrogé je ne sais pas nag ban lañ ci abrogé wala ndax dana jàll wala du jàll loolu je ne sais pas nañ koy bàyyi moom mu tegalu bu mooy promulgué nañ koy xaar ba xam lu mu ci def léegi nag bi nga xam te ni moom laay daanalee mooy interview bu ñu def démb interview wax dëgg yàlla man xaaruma ko heure bi mu koy def parce que moom bu yàggu rek waxaan na ak Sénégal yi muy 4 avril le 3 avril wax na ak Sénégal yi le 4 avril tamit wax na ak Sénégal yi amul lenn benn situation bu fi nekk wala amul lenn lu nekk ci réew mi loo xam ne moom war naa mën a génn di wax askan wi wax askan wax na ko depuis 4 avril waxee na ak ñoom mais fii amul lenn loo xam ne nag fi amuñ crise politique et que lépp ñu dox réew mi taxawut la moo fa jaral génn di wax te booy génn di wax sax da am point yoo xam te ne da nga xam ne objectif boo xam ne lii ngay atteindre lii laa bëgg a wax soit damay waxtaan ci jafe-jafe réew mi soit damay waxtaan ci énergie réew mi soit damay waxtaan nangam mais boo déggee démb su ma déglu naa ko ba mu jeex daanaka même laa ci jafe-jafe réew mi tuuti la lépp entre Pastef ak moom ak coalition Diomaye ñett yooyu donc te ñun loolu intéressé wuñu ñu intéressé en tant que président de la République moom mu ñëw wax jafe-jafe réew fi mu toll 2 ans yi lu mu fi def lan la ñuy xaaraat année yi di ñëw lan moo nekk projet yi nga xam te ne moom moo war a ñëw loolu xaar ci moom réduction des comptes fu mu toll justice bi fu mu toll ñu xaar ci moom am ko ñoo xam ne dañu ko xaar ci moom mais li mu wax lépp daanaka boo xool li mu def lu ëpp Pastef la te alors que moom waxtu na ay militant Pastef dafa doon wax tous les Sénégalais comme ñu bokk APR comme ñu bokk Pastef comme ñu bokk feneen ak feneen loolu nag boo wax da ngay wax njariñu réew moom dana woon bu mel ci politique day nekk président boo xam ne dafa dee ñaaxanal mais démb suñ ko dégloo dëgg waxtu woon Sénégalais yi mais daf mel ne waa Pastef doon wax te alors que loolu ñun xaaruñ ko ci moom parce que bu dee am na ku ne wax rek am na président seen président parti moom mën naa wax waa Pastef démb nag wax na nee na moom mooy président monsieur Ousmane Sonko mooy nekk premier ministre Ousmane Sonko day bénéficier ba léegi ci confiance président de la République moo tax mu nekk premier ministre ba léegi mais tey bu demee ba am ci son confiance am na droit def décret libéré ko jaar keneen teg mais man su ma xoolaatee démb li mu wax dëgg lépp waxi démbam bi mu njëkk a def conférence bu njëkk a def interview war ak journaliste la moo xool ba ne woon ne kii bu mu yor ni fii chose bi ne ko xool kii ma ko bëgg a def premier ministre super fort ak Ousmane Sonko moo joxe ay député ñu falu moo jox ay maire ñu falu moo ma joxe mel ni ma falu man campagne pendant 10 ans mënu ma koo fal moom mu campagne 10 jours fal ma ay discours yi def changé tey je ne sais pas la moo tax mu changé fale la wala ñi ko wër la wala gisutut lam dafa dem ba si biir lam yaakaaroon ak lu mu fekk pale bokkut wala réalité pouvoir da koo dab wala boog pouvoir profond bi moo ko sonal ñun xamul mais ñun ñëpp Sénégal yëpp xam ne am na dafa métamorphose ñëpp xam nañ ko Sénégal yëpp xam na ko ku ànd ak àndut ak moom ñun nag man su ma sama nit démb tey su ma ànd ak yow tey c'est dem ba yàgg yow sa nit tey gënal sa nit démb damay ragal parce que nga ànd woon démb muy métti muy neex muy métti ba tey nga nekk fu neex tey waroo ko bàyyi démb nesa journaliste bi nga xam ne grand journaliste bi Moussa Diop nga xam ne ñun ñëpp dañ ko estimé parce que wax dëgg yàlla il fait un excellent travail macha allah posé na ko moom posé na ko wax dëgg yàlla il est franc avec moom mu posé ko mais boo xoolee moom li nga ko posé lépp da koy daw question bi andi moom li mu bëgg Sénégal yi dégg te ak ñun li ñu bëgg dégg soxna loolu ñun leen li ñu bëgg maam fu réew mi toll nañu ko wax démb moo Ousmane Sonko la woon moom malgré que moom maa def lii parti bi mascaré lii dëgg la parti bi ñëpp di joué tout le monde ñëpp joué mais tey yow Mame Cheikh wala ku ma doon tey man su ma yoroon tey dara bëgg ko defar tey ma bëgg defar ab tool maa ngi door a ñëw ku may defar tool bi dama koy fay mu gën a fa defal ma lépp ba mu baax mu ñëw jox ma jël sama tool utilisé est-ce que tey kooku day dem ne man leen lii man maa ko moom wala lii man maa tax parce que lépp lu waay def rek am na fu mu ko war a yóbbu lépp lu waay def rek am na koo xam te moo ko jaarale tey moom ñu def lépp da ko coordonné avec monsieur le premier ministre Ousmane Sonko tey bu doon lu muy def te Ousmane Sonko dafa bañoon na ko du am te du yëg fi mu yëg si gis nga lépp bu lekkee olof dafa gërëmee coy dañ wax dëgg dañ bàyyi naxante bi fi nekk fii naxante mënut a nekk parce que léegi suñu ñëpp yeewu gis nga fii moo tax
dama ne fii ak si kanam yàlla xam na ko politique dana fi jafe-jafe goo xam ne parce que léegi pour nga wax dara convaincre jeunes yi c'est tout un problème parce que jeunes yi léegi ñëpp a yeew avec leer Ousmane Sonko ñëpp a yeew si tey jeunes yi koo laaj non loi nanga mu la loi bi lii la ci wax loi bi lii la ci wax léegi lépp a ubbeeku léegi ñëpp leen xam moo tax politique nouvelle politiciens yi ñëw nañ xam bu baax a baax yéen discours yi di ko jox jeunesse gis nga jeunesse bii nii boo xaalis mooy tax ñu votal la du yow li ñu leen promettre moo ñu votal la xam nga lu tax ñu votal la say discours ak sa ngëm-ngëm ak say programme Sénégal bi daa wute programme da nga ñëw rek jox leen xaalis dafay ni ñu xool waaw votal la am problème mais léegi su amul discours bu am solo Sénégalais du na votal parce que maa ngi ko ñaan leen na delloo ci parti bi mooy base am mooy léppam na delloo ci parti bi dem wax na bana ngor kii ne ko lu tax yow nga ci coalition Diomaye ba pare mu ne ko ngor mais ngor bala ngaa gore ci seen nit tey gore seen nit dem yow xëy rek tey di sotti comme ça daa am ñu togg tàggal la bu ñu fi ñu yegg si ñooñu tey coalition Diomaye bi kañ la coalition Diomaye bi kañ la commencé en 2024 yow depuis 2014 ba 2024 yow ñooñu ànd goone yow ngeen jóge doon ñu lay jox lu nekk joxal seen moyens yëpp di leen permettre jox la ay kii nga mën a voyage dem fu nga dem samp diaspora bi def lépp tey nga wax ay coalition Diomaye ngor ana ñu si dem ana si dem tey parce que tey mu fu mu Diomaye lu mu mën a am ak lu mu mën a am ak lu mu mën a toog tey Pastef la te nag waa Pastef mënti maa ngi leen di laay biir leen gis ngeen Pastef sans Ousmane Sonko du Pastef bala nga woon a xam Ousmane Sonko tey na bàyyi na politique bàyyi na Pastef ngeen xool moom rek moom mën a jubale rang yi bu dul moom kenn mënut a jubale rang yi parce que yaa bu ko yoo xam ne kenn ku ne da ngaa bëgg sa fi bopp parfois il faut ñu waxante ñii topp ñi ay ñoom El Maligo Birame Souleye yoo dañ dem bu turé woo ñoom ñëpp ay cadre lan baax nan mais ñun jeunes yëpp tey boo waxee ñu ne Sonko la ñu wax ba nga ko na xam tey kenn génn na damay dem fenn ndax dañu yóbbaal ay militants duñu yóbbaal dara comme li ci waxoon rek dama koy bamtuwaat li Amadou Ba Pastef waxoon même yow boo yor si kër mu leer amoon borom kër yaa fa joxe dépense ña nekkoon Pastef bëgg na yow léegi sa njaboot nañ kiti Pastef dem ànd coalition Diomaye boo moytuwul dem fa wéet effectivement da koy wax ni ñu di ko ree mais ñun xam na lu nekk ci dëkk bi te loolu moo nekk ci dëkk bi Diomaye nag ñu ngi koy ñaan wax dëgg yàlla mu dellu ci parti bi te kenn moom dafa bëgg parce que man li ma doon xaar ci Pastef li ma doon xaar ci gouvernement bi wax dëgg yàlla moom fekk na ma ci yoonam parce que ñun lan doon xaar ma moom mu def 10 ans parce que dana Pastef fekk 50 ans la lan waxoon te 50 ans lan waxoon léegi fekk 50 ans tey moom fekkoon tey mu ngi jubale les rangs nekk ci li ñu ko sant topp projet bi comme ni mu ko waree bu ko defee bu nee ma xam te ni élection yi ngi jub si da laa xam ne suñ ko am générosité goo xam te ni ñoo ne ko yaa naka sama candidat fekk lam doxal lépp man ci mais ndem dem na ba génn ci yoon woowu nekk ci weneen yoon fi toll ni même buñ ko bëggoon wóoluwaat sax day def pour waa parce que wóoluwaat beneen bis topp na maam mooy moom Diomaye tey lii dañ ko yàq lu bëri sorti bi mu def nii te dañ ko yàq lu bëri moom ma doon def tournée économique des ans maanaam jeexu des na ko 3 ans te fi mu toll nii fu mu génn tey danañ ko sonkoriser wala danañ ko wax lu mu bëgg ci dégg ndax sorti bi nii man dama yaakaar moom amutul conseil wala ana ministre conseil am wala ana cabinet présidentiel ana ñu ba tax moom buy génn du xool timing bu baax yaa ngi def lu nekk ma xam yoo xam ne mu ngi war a ñëw te timing da ko xool te fi mu toll nii bu yàggul pa alekan bi mu demee assemblée sax loolu la wax na sonkoriser dëkk bi yëpp te yow nga génn encore di wax ba attaque Ousmane Sonko parce que waxi démb bu mën nga sa waxtee rek dana xoolal yow ni nga doxalee parce que waxi démbam wut naa nga waxtayam keroog bi ñu toog di tagg Ousmane Sonko naan moo gën premier ministre yëpp premier ministre ba fa laak bu def nangam takku lu nekk tey wax dëgg yàlla tey ni mu defee discours ak bee wuute na ñu ngi koy ñaan nag mandat bi nag terminé si jàmm ak salaam bu am xeex bu am dara it aussi fu ma daan lee dégg naa ko mu wax ci candidature Macky Sall à l'ONU dinaa mu wax ci mu ne moom dina jàppale ko mooy candidature bi ci ñeneen la ko déggee moo tax Macky Sall ñëwut ci moom ba ci moom ne ko damaa bëgg nekk candidat nangam de soit man xaaruma koon foofu jàppale ma ko lu tax mënu feeray mënu ko dénk réew mi doomu aadama ñu toll dee fi atteeguñ ko mu bëgg a jiit leneen loo xam te ni moo su réew moo ëpp réew mi parce que moo tax xeet yëpp lay jiite yow sa dëkk bi nga jiite yow nga bàyyi fi 83 mois wax guñ ko yow leer la gun nga bëgg ñu jàppale pour nga dem Nations Unies
question bu réponse boobu moo nekk réponse bu logique mais ay sama sama morom natangu laa ko dégg moo tax waxuma ko loolu réponse xam man mi di xarab na su ma wax ne pourquoi dafa jàppale diw wala pourquoi diw nangam moo wax ne li mu yore woon réew gestion ak fi réew mi toll ak fi fekk réew jakkasi bi yëpp comment ça se fait que loolu nekk ba pare ma di ko jàppale loolu moo nekkoon la vraie réponse loolu la woon mais nekkutoon ay sama homologue moo ma ko wax ak président bi moo ma ko wax ak président bi moo ma ko wax foofu wax dëgg yàlla moom daf def lapsus dëgg te aussi fu may daanalee sama dernier fu may daanalee mooy kon nekk moom ma ngi si ba Cheikh Bara Ndiaye wal fajiri parce que démb nee na moom li ñu attaqué yëpp wal fajiri lañ ko attaqué te ñun ñëpp xam na ne carrément wal fajiri Cheikh Bara Ndiaye rek moo fay def émission takkusaan di fa wax yenn Bassirou Diomaye Faye à part moom man gisuma keneen ko toog di fa yàq loo xam te ni neexut Diomaye gisuma ko parce que moom xam na ko parce que moom yoon na Sénégal ba Sénégal jël benn kii xaatim benn kii xaatim ko jox ko Cheikh Bara pour ne ko mu wàññi ni mu waxee c'est-à-dire kon ña ngi koy topp en tout cas foofu laa xam ne moom laay daanalee du ma jeexal suñu ko doon wax suñu dëkk bi nga xam ne mooy Linguère gi nga xam ne mooy suñu fierté nga xam ne mooy suñu lépp muy Jolof dëgg yàlla am élection municipale yaa ngi nii di ñëw di ñaan yàlla nañ ci am candidat bi nga xam ne moo gën ci dëkk bi moo gën ci dëkk bi ka muy Pastef ka muy feneen parce que man en dehors de Pastef ma dañoo bëgg carrément ne dëkk bu ma dëkk kaka mën a yor na ko yor ak ku mën a doon muy nekk Pastef mu bañ a nekk Pastef parce que man Pastef dem ñoruma lu ma ñor mooy sama dëkk avancé sama dëkk développé te képp koo xam te ne mën nga koo développé képp koo xam ne mën nga ko développé nga bokk parce que nga ñàkk bokk Pastef damay ànd ak yow parce que lii du élection présidentielle du élection député élection municipale ça veut dire que ku xam ci dëkk bi di ko war a defar dëkk bi nañu xool bu baax a baax ñun jeunes yi yan candidat la ñuy voteel nañ xool candidat yu baax a baax profil candidat yi te campagne électorale bii di bëgg ñëw muy élection municipale yii nañ ñuy wax lan mooy compétence su mairie nañu campagne compétence su mairie lan la les 9 compétences yaakaar naa 9 la nañ wax 9 yi lan la li mairie bi man ak lu munut bu ko defee bis boo yoree mairie dana xam ne carrément yow sa programme lii la woon du la changé dara nañ imaginer maire ku ñëw di campagne naa defa tëli wala naa leeral nangam naa defa nangam rek doo nekk ci compétence am da lay nax donc ñu ngi leen sant di leen gërëm di sant téléspectateurs yi ñu doon seetaan ñëpp rawatina l'état yi nga xam ne nekk ci 2D TV voilà ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen wax à la prochaine incha allah rabbi xëy na dañu fi ñëwaat toogaat gën a waxtaan ci yeneen sujet incha allah rabbi allez jàmm ak jàmm